Assimou Kane fan nga dëkk maa ngi dëkk Thiaroye bi Thiaroye nga dëkk lan moo lay metti sama tànk dafa fett quoi dafa damm lan moo ko damm oto mu mbëkk quoi loolu kañ la weeru koor weeru koor ban année weeru koor bële passé weeru koor bi passé nii طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع kii nag nekkoon ci ñun nekkoon mécanicien yàlla dogal mu dem ba lii daf ko mu def benn accident dem ba wax dëgg yàlla li tànk bi mel ni dem nañ ba mënatu ko daanaka mënatu ko fekk doon naa suivre yéen waa taxaw ànd ñu jàppale ñu wér doon gis liggéey bu rafet bi ngeen doon liggéey moo waraloon tey moom moo wax dëgg yàlla dama leen woowee ñu def ci liggéey bu am solo boo xamante ni tey defar nañ ko sang nañ ko solo nañ ko ay yére teewul tamit bàyyi mu jël nañ ko ay tey ñoo ngi waajal ko ko mën a yóbbu tànk bi te yemuñu ci lii kese wax dëgg yàlla ñu leen di sant bu baax di leen gërëm man de wax dëgg yàlla li ngeen def daal li ngeen ko defal dafa mel man ngeen ko defal ma leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax a baax di wax tamit képp koo xamante ni jullit bu bëgg a jaamu yàlla day jokkoo ak ñoom pour mën a parce que ci yu mel nii rek la ñu mën a jaamoo yàlla am na ñoo xamante ni bëgg ñoo feeñ ñu mën a dugg ci page Facebook pour mën a xam li nga xamante ni ñoom loolu la ñuy liggéey pour mu mën leen a jàppale waaw dund bu métti dund bu métti boo xamante ni ku ko xooloon fan yële ak léegi am na différence tuuti bu xëyee papaam amul doole waxtaan naa dem naa ba ci ay waajuram waxtaan naa ñoom amuñu benn doole wax dëgg yàlla bu ñëwee ci croisement bi lay toog day xiif tey toog toute la journée yoo xam du lekk day mujj obligé ñenn ñi ñoo koy may ay fukki dërëm mu ñëw jëndee ko dem na ba nga xamante ne fi ñu toll xel mi dafa dem mais dafay xiif dafay sonn du sangu ba pare boole ko yor góom bu mel ni sa waay buñ ko jàppalewul te yàlla tax rek dina métti mais dafay am coono bu métti man moom wax dëgg yàlla maa ngi ciy def li ma mën te it du ma ko bàyyi te it xaaruma ko ci moom kese am na ñeneen ñoo xamante ne incha allah fu ma gis rek ku mën a dimbali dinañ ko dimbali te yàlla tax ku ma mën a même ku ma ko mën ma woo leen bàyyi waaw bu ko defee daal lu xool naka lañ leen di jéem a jàppale te yàlla tax mais coono bu métti lay dund yàlla xam na ko ñoo ngi ñaan ñëpp ku ko mën a
subhanahu wa taala. association taxawu ñu wér bi ñu tegee loxo ki nga xamante ni moom moo di Khassimou Kane ba léegi yàlla ngi def soppiku bu am solo tey jii nag ci la ñu joxoon rendez-vous pour ñu ñëw foofu noonu ci hôpital ba pour ñu taqale ko beeke yi taqale ko feer yi nga xamante ni moom moo nekk ci tànkam mu nekk liggéey boo xamante ni association ba nga koy def di ko def ak seen propre moyen di ci jaamu yàlla te yàlla rek tax kon liggéeyu yàllaa ngi noonu képp ku bëgg a jaamu yàlla ci jaamam yi association taxawu ñu wér di ubbil nañ leen bunt yi ngir ñu jaamu yàlla ci jaamam yi ndax Khassimou Kane ku ko gisoon démb bërki démb ku ko gisaat tey di nga xamante ni am na soppiku bu wér ndax boobu ba léegi ñetti fan yu nekk danañ ñëw fii defal ko li nga xamante ni moo di pansement ci tànk bi raxasal ko tànk bi nettoyé ko fajal ko ba noppi daal di koy mujj bàyyiwaat waaye Khassimou Kane ñu xam nag papaam xam seen kër waaye nag ñàkk tax mënut a nekk seen kër ndax li mu doon malade mental incha allahu rabbul alamin yàlla nañu suñu borom defal ndam ba kii nga xamante ne mooy Khassimou Kane mu dellu ca liggéeyam moom mii kat mécanicien moto la dafay dépanner moto mën naa génne motoru moto tas ko ba mu jeex tàkk monté waat ko waaye gis nga tolof tolofi àdduna association bi ba mu ko tegee loxo léegi soppi ko am na ci te incha allahu rabbul alamin ñaan nañ yàlla ñu taqali ko beeke yi tey taqali ko feer yi tey bu soobee yàlla ngir maanaam Khassimou Kane mën a delluwaat ca liggéeyam du ñu ko bàyyi dañ koy suivre ci hôpital psychiatrie yi ndax lan li nga xamante ni moo nekk ci moom taqali koog moom carrément léegi communication baa ngi rafet boo ko laajee da lay tontu loo ko wax da lay ciy tontu loolu daal association taxawu ñu wéri di def nañ ci liggéey bu am solo grâce à ànd taxawu ñu wéri di yal nañu yàlla defal kendal ak jàmm danañ dem hôpital xam fan la wànnent di mujjee ki gëtam Khassimou Kane mii fan la ñuy mujjee moom tey waaye li ñu ciy ñaan yàlla yàlla nañ ko tàqaleeg beeke yi ci jëmm yàlla rek tax يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطعون لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك الصلاة الله Khassimou Kane ginnaaw bi nga xamante ni association taxawu ñu wér di taxawu nañ la فإن ca فؤادي méttitu tànk ba lan nga ci daan dund أجمع عليك صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مضيع عليك صلاة الله ثم ndax Khassimou Kane pare na tey pour delluwaat ci liggéeyam lan nga fas yéenee def ginnaaw bi nga xam ne tànk bi wér lan nga doon liggéey mécanicien lan nga ñu mën a wax ci mécanicien lan nga ci doon def maanaam ci lan nga ci lan ak lan ngay yëngu ci lan ngay def ci moto lan mooy panne bi nga xamante ni mooy gën a faral di sonal dawalkatu moto yi وهل بعد هذا كله سوف أرجع عليك صلاة الله ثم سلام léegi daw loolu mën nga kaa defar مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع expliqué ñu tas عليك صلاة الله ثم سلامه مقامك محمود لدى الحشر تشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد xamante ni tànk bi wér na bu ma paree sama gars yi ma doon jàppale ñoom laay gën a sant yàlla ndeysaan ku mel ni kan ak kan ku mel ni yow ndeysaan ku si mel ni Babacar ndeysaan ndax sama tànk mënoon naa foog bay saxe ba nëpp ndeysaan du ma xool mbedd bi lañ may romb ne normal gis nga ndeysaan leen di gën a sant yàlla di gën a sant yàlla képp ndeysaan bilaay walaay tàllaahi ndeysaan bilaay xoola sama sœur la ndeysaan sama sœur yi ndaw gis nga leen Serigne Touba dama leen di gën a yokk leen gën a ñaanal parce que Seydina Muhammad sama xol dafa sedd ndeysaan bilaay walaay tàllaahi sama tànk mënoon naa fen te kenn du ma faj ndeysaan parce que Seydina Muhammad ndeysaan xol dafa sedd ndeysaan bilaay walaay tàllaahi xol sedd na Babacar moom mu dugal tey sànq dama ma sang ba ma set wicc ndeysaan Seydina Muhammad xam na ko bilaay walaay tàllaahi boo mbaax la bilaay
bu ma reewoon du may wax wallaahi sama xol dafa sedd kontaan naa